بلدار 100% بيين دبلني بلدار زواياه. الحمد لله الذي أفاض على أوليائه بحور الأنوار وجعلهم معادن المعارف والأسرار، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Amine TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di dellu si waat rek tey ci seen émission bi ñu def ko spécial Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu, ñu di ci waxtaane góor gu tedd googu di Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. ñépp xamee ko ragal yàlla, teey lool, dal lool, yiiw lool. duma ñeme wax baatu yar, ñemewuma ko, waaye ñeme naa wax ni ku yiiw la. waaw, ndax yaru sëriñ ëpp na ci gémmiñu taalibe, ëpp na, waaye nag ñépp ko bakk ca ragal yàllam gu mat sëkk ga. dama wax ne sëriñ Babacar Sy doyoon na sëkk ñu wax ni kan mooy sëriñ Babacar Sy, ñu ne doomu Seydil Hadji Malick la. xam nga ñun affaire u askan yooyu sonaluñu, waaye Seydil Hadji Malick moo di koo xam ni ku mu jur def na ci yow la ne ca moom. loolu moo tax ku mu jur rek am nga succès. Seydil Hadji Malick jur ko, jàngal ko, yar ko, teete ko ba mu yegg tey fu ko ñépp di séentoo ca kaw. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu ñëw doyloowul loolu, parce que xam na ne Seydil Hadji Malick dafa bëgg borom yitte ju kawe, ndax moo ne woon ala himmati faj'al ilahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kulla wijhatin. fa la Sëriñ Babacar Sy teg tànkam. am yitte ju kawe, yitte ju kawe ji mooy lan? mooy fu góor yàlla yépp di naanee fa laay naanee ji. waxul na Seydi Hadji Malick ay sama baay rek mu jaaxaan, jàngalu doomu soxna yépp di jàng gën koo dégg ñépp. te boo bëggee demal ci bindu Sëriñ Babacar Sy, téere bu ne da nga gis diiwaankat yi di ko firi ci mbedd mi muy taxawaalu, waaye téere Sëriñ Babacar Sy kenn du ko fawe, kenn du ko fawe. koo fekk ci mbooloo tàllal ko téereb Sëriñ Babacar Sy ni ko firil ma ko, soo moytuwul mu gàntal la, ndax façon ba mu bindee pour wane ne nekk doomu soxna, nekk doomu waliyu, nekk doomu sëriñ terewul nga jàngi, bul doyloo sa daraja bàyyi ak sa martaba bàyyi. moo tax mu dem jàngi ba jommal ñépp ci xam-xam, jommal ñépp ci xam-xam, te bu bindee ñépp xam ko. doyloowul njàng moomu de, mu sóobu ci tariqa bi, sol dàllu nitu yàlla yi mu jot ko sëkk, ne ci kurusam ak yitteem ju kawe ba yegg ci fa góoru yàlla yépp di siège ca xadara ba, mu di fa teew di ñëw di informer nit ñi la fa xew. mag ñi ko xam ñépp wax nañ ne foo masaana toog ak moom mu wax la li ne ci yow. loolu ko yàlla defaloon. looy nëbb Sëriñ Babacar Sy bul teew ci kanamam, booy ñëw mu di la ko wax. ñu bare daanañu am ñëx-ñëxi xol ñëw di ziyaar si, booy toog rek mu wax la li ne ci yow. te loolu ñun yàlla daf ñu dimbali ñu toog ak ay magu Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu, ñoo xam ne sëñ Babacar daan wax dama ni, ñu ne dékku ko nopp, ñu ne ku mës a sukk ci kanamam jommal na la, ndax dana la wax li ne ci sa biir ba nga xam ne du sa morom. Sëriñ Babacar Sy ànd ak loolu yépp dàq jaamu yàlla. Sëriñ Babacar, Sëriñ Abdou nee na ñoom de moo leen jur, musuñoo bett Sëriñ Babacar Sy mu toog ferankulaayu, musuñu ko bett mu toog tàllal ay tànkam. moo taxoon sànq ma junj ne ñemewu ma wax ni ku yaru la, ñemewu ma ko wax, waaye su ma waxee acte yii danañu xam lan mooy jikkoom. ku yiw la, buy lekk sax du ferenkulaayu, mbalaanu wasifa noonu, toogaay bu yiw la yoroon, toogaay bu jekk la yoroon, toogaay bu am teggin la yoroon. waaw moo tax mag ma nee na am na benn góor gu ko mën a bàkk ci góor ña ko daan wër, ca xaal baag taar baag hay bëgga nañ ci moom, ne ko assi xanaa li ngay zikkar ak li ñuy zikkar da dul benn, parce que résultat bi ne ci jëmmam newul ci seen jëmm.
mu ne leen wallaay ñoo bokk lu ñuy zikkar waaye teggin yi ma ko jox ngeen ko joxul waaw teggin yi mu ko jox ngeen ko joxul koo xam ne bu masaana julli géeye ba safa witre sëriñ Abdou nee na bu toogee sukk di jaamu yàlla gàpparu ni kuy julli du changer position ba fajar du changer position ci xadara du changer position ci julli bu toogee di wird ba fajar du wéeru du changer position yooyu teggin ëpp na loolu ku dëkkul ak yonent bi mënoo am teggin yooyu sëriñ Babacar Sy sàmm lool ba jéggi dayoo ku sàmm woon a ngi noonu moo tax gis nga mbir mi du tëdd di nelaw sëriñ Babacar dafa jëf dafa ñaq waxul ne maay doomu Maodo moo tax ma am lii siiw na ci Sénégal sëñ Abdou wax na ko fu ne njabootam yépp ko wax ba ci ma Abdou Aziz Dabakh mësul wéeteeg jigéen ci saalam mësul jox loxo jigéen bu ko lewul mësul am nanguwul recevoir benn jigéen yéen ñaar kepp ñi daan ñëw ñépp rido la ñuy doxale seen diggante nga toog wax sa soxla ba mu jeex nga delluwaat waaye du wéet ak jigéen ci àddina rawatina di ko nuyu bu daan génn jigéen ñëpp fatu buy dugg si jigéen ñëpp fatuwaat googu sàmm dafa jéggi dayo moo lay wan ne yitte boobu mu amoon ci yàlla ba jigéen ñi di kaas ne am sa sëriñ mu toll ni sëriñ Babacar Sy muy succès di may gu rëy fa yàlla te mënoo fexe ba teg ko bët parce que jigéen rek nga di ko jàmbat ba mu yegg ci moom mu ne waa bu nu buggee nañu ñëw ma recevoir leen waaye yow man xiyam duñ ma gis duma leen gis nu golo xam bootee doomam ñu ne ko mukk ci àddina parce que ñàkk gis sëriñ Babacar Sy yow man xiyam mooy safara nga jëm loolu dafa leer am fii taalibi sëriñ Babacar Sy dee yow man xiyam gisee woog moom mooy texewuloo ñu ne ko doy na bàyyi ko ba yow man xiyam googu sàmm ci fonku sunna fonku sharia fonku fa yonent tegoon loolu sëriñ Babacar Sy kenn du ko ci dab moo tax cëram bi mérite la sunu borom nag kenn mënu ko defal lu tax ñu ne ëppal nga déedéet waaye jëf na ci loo xam ne heure bu ko yàlla mayee ñu ne eskay sëriñ Abdou nee na sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu ci ragal àq mësoon na am xar moo xam ne cuxur lañ ko tuddee xar mu rafet race bu raar boo xam ne bu la neexoon nga wax ne amul ci Sénégal mu fonk xar mi lool di ko yar ci ëttam ñépp yëg ne xar mi sëñ Babacar Sy daf ko fonk xar mi xëy bés rek sex ci dugubu dëkkandoowam lekk ci dugub boo xam ne dëkkandoo moo ko moom ñu di ko wax di wax ji xar mi lekk na dugub ja te benn lanc la ci def benn sex ñuy wax ji ba mu yegsi ci sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu sëriñ Abdou ne bi mu ko yégee ak li muy fonk xar mi yépp da leen a woolu ban dikk mu ne lu mu ca lekk ñu ne ko benn lanc rek la sex ci paanu dugub bi mu jël paanu dugub ba mu fees fey leen ko ci benn sëq bu xar jël jàpp xar mi ne rendi leen ko ñu rendi mu ne jël leen yàpp wi na génn kër gi Babacar Sy xajootul ak xar mi ci kër gi parce que xar mi lekk na àq sëñ bi googu sàmm gu mel noonu ku ko mën ana borom bëy yi këpp ana ñiy jël alal jàmbur yi di tëb ana ñuy dóor nit ñi marto ana ñan ñoo def al aklu amwaali naasi bi xëyri bi diini waaw di comportement wu nitu yàlla ndax nit ñi pour lekk seeni hadiya daawul dunde noonu kon mag mu sàmm la ku bare xam-xam sëriñ Babacar Sy ku yiw sëriñ Babacar Sy ku mënoon a jaamu yàlla sëriñ Babacar Sy ku bëri woon i teggin sëriñ Babacar Sy ku bëggoon yonti yàlla Muhammad sëriñ Babacar Sy ku bëggoon Seydi Cheikh Ahmad Tidiane sëriñ Babacar Sy ku bëggoon Cheikhul Xaaji Malik radiyallahu anhu sëriñ Babacar Sy daal mbooleem luy tedd nga ak mbaax ak jikko ju rafet ak luy tax nit di dem ci kanam yàlla dajale woon na ko ci jëmmam joojule am kóllëre nag am kóllëre ñépp ko xam nee nañu foo ko masaanu nuyu boo ñëwaatee du la laajte loolu kuy bàyyi xel nit moo koy def koo ànd ak ñëw ci moom soo dellu si waatee ànd ak moom mu laaj la ana diw parce que dafa fonk kóllëre buggul taxali ko
mag ñi nee nañu guro bu ko daan yëy guro buy yëy guro du ko xar buy yëy guro du xar guro bi du ko xar ñu ne ko waa si lu tax doo xar guro bi mu ne ànd boo xam ne ba ko yàlla di boole Babacar fekkee wu ko Babacar du leen taxale noonu la koy xàmpee rek lam ca soxla li ci des mu bàyyi kooku xam nga du tàqale diggante ana ñiy tàqale diggante nit ñi tey ñiy tas jabaru jàmbur yi ñiy tàqale yaay ak doom ñiy tàqale xarit ak morom ma xanaa fàttaliku woon Serigne Babacar Sy waaw nee na gor du fen mukk gor du sàcc mukk waaw nee na gor du fecci kóllëre waaw te gis nga njàngaleem yooyu moom da koo jëfe ñépp gis ko moo tax gis nga mbokk yi Serigne Babacar Sy boo gisee ndaw ñi dof ci moom mag ñi dof ci moom parce que dañoo gis ci moom lu ñu gisul ci kenn moo tax Serigne Mansour Sy woyoon ko ca woyam bu rëy ba ne cheyqun hada wahtada bi hadihi zumarun min xaytu maqtabasu min nuurihi fatwaahu waaw nee na Serigne Babacar Sy sëriñ la bopp dafa jub du sëriñ comme nii de nitu yàlla bu jub di jubale nee na njubug Serigne Babacar Sy ci la taalibe yi daan jube ku ko mës a jege jub nga cuub na la ba nga mel ni moom ci jikko cuub na la ba nga mel ni moom ci melokaan cheyqun hada wahtada bi hadi zumarun ay junni doomu aadama bay may doon da mu daan wax ni fu Seydi Hadji Malick defoon benn Serigne Babacar Sy fukkal na ko yal nañu ko yàlla fayal moo tax man zaarahu bi salimil qalbi naa la munan soo demee fasal bihi kullama taraahu yaxshaw yow mi bëgg a ziyaare ji Serigne Babacar Sy Serigne Mansour nee na bul tàyyi de demal bul tàyyi demal ku ko ziyaara ànd ak xol bu set amoo daraay diingat ci Serigne Babacar Sy nga nangu li yàlla def ci moom amoo daraay shirk bokkaale woo yàlla ak dara amoo daraay nafiq amoo daraay feebaru xol te mooy feebaru kiñaan yeeg soxor yeeg yépp nga yëg ne yow boroom xol bu set nga nee na nga sukk ci kanamu Serigne Babacar Sy nee na laajal lu la neex loo fa laaj am ko barabu Serigne Babacar Sy loo fa ñaan mu nangu bu dee sa xol sell na c'est-à-dire nit ñi tamit foog ñu defar seeni xol yàlla ak yonenti beeg nitu yàlla yi du ñu def ci ndab lu taq te doomu aadama xol bi mooy ndabam ku sa xol setul yàlla sax du ci def ku sa xol setul yonent bi du ci def rawatina benn nitu yàlla moo tax mu ne man zaarahu bi salimil qalbi ku mën ziyaare ji Serigne Babacar Sy ànd ak xol bu mucc ayib xol bu amul benn ayib xol bu amul benn sikk boo demee naa la munan lépp loo fa mébat di nga ko am ci barke Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu te nee na soxlawul jël fa temps nag dem toog ci xabru Serigne Babacar di ziyaara di ñaan toog fa ñaari waxtu ñetti waxtu nit ñi bëgg ziyaara nga gàllankoor leen non jaru ko man zaarahu qadra xalbi saatin la Serigne Mansour wax kemt laayal li sàmm toog di rëtt gàttam doy na jarul yàgg boo demee defal say ñaan te jóg dem ñeneen dañoo soxla comme yow nga toog fa ñaari waxtu ñu lay déglu la ma sama xarit ba di fàttalil Mouhamadul Bachir Diouf sama xarit la nee na waaja daa ñëw ko ndegente dafa am tubaab bu muy bëgg a takk nee na dem ci xabru Sëñ Babacar Sy toog fa rek ne du génn sëgg naan ko jabaru tubaab laa bëgg jabaru tubaab ndeke ki mu dendeeg mi ngi koy dégg te xamul ne sax mi ngi koy dégg moom mi ngi wax ci kaw te yëgul ne sax mi ngi wax ci kaw tubaab laa wax tubaab nee na ki mu dendeel laal ko mu lii mu ne ko waxal ndànk mu ne ko soxla benn toll rek waaw soxla benn tollul noonu ñoom soxla wu ñu yuuxu ca kaw seen barabu teggin la barabu yiw la barabu bañ faa yàgg ba def fa ñàkk teggin sax moo gën su ko defee loolu maa ngi koy dénk ñépp ñu bàyyi ci xel xam ne nitu yàlla bu jaamu yàlla ba yàlla gërëm ko loo laal ci moom rek da ngay taq ci ngërëm la waaw nitu yàlla bu jaamu yàlla ba yàlla gërëm ko loo laal ci moom da ngay taq ci ngërëm loolu te Serigne Babacar Sy nag radiyallahu anhu jaam bu yàlla gërëm la yonent bi gërëm ko Cheikh na Tidiane gërëm ko Seydi Hadji Malick gërëm ko
ku koy borom alhamdulillahi hada cheikhu rabbaahu xayral wujudi alladi alaahu mawlaahu rabba bila xalwatin asxaabahu alanan xatta staqaamu fa yaa lallahi man xaaw kenn du sëriñ Babacar Si mu ne ñi ngi sant yàlla bu baax ba munu xéewalee sëriñ bu mel ni Cheikh na Ahmed Tidiane nga xam ne yonti yàlla Muhammad moo ko yar te yonent bi yàllaa ko yar gis nga silsila bu gàtt boobu yonent bi yàllaa ko yar yonent bi moo yar Seydi Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mu ne ñun nag ñi ngi sant yàlla mi nu xéewale Cheikh na Ahmed Tidiane yi nga xam ne yar nañu bila xalwatin ci lu ñëpp gis fang ba nu nekk ay jullit yu jub xocc mel na yàlla bëgg fastaqim kama umirt yàlla def lool ci ñun xatta staqaamu fa yaa lallahi man xaaw kon mbokk yi sëriñ Babacar Si mooy jëmm joo xam ne kenn mënul wax lu mu doon mbooleem ñi fa yàgg dem di wax nee nañ soxla boo ko mas a wax mu dugg ci noppam bu ne la insha allahu taala boo yeggee rek soxla bi faju loolu déggoog yàllaa ko def sëriñ Babacar Si gu déggoo woon ak yàlla la du la dig de du la wax lu lay jommal waaye waxal soxla bi rek mu déglu la ba nga pare mu ne la insha allahu booy dégg insha allahu ji booy ñëw soxla ba faju kookoy sëriñ Babacar Si loolu ku déggoog yàlla moo ko mën moo tax nee nañ looy nëbb bu fa dem soo fa yeggee rek mu wax la ko te loolu li fi jaar ci ay xissa kenn xamul nu mu toll moo tax ñun bëgguñu dugg sax ci xar baax yi ba mu jeex dañuy yëg ni li mu jëf moo ñu gën a jommal bind na ci yonent bi bind ci Seydi Cheikh Ahmed Tidiane bind ci Cheikhul Hadj Malick bind ci Cheikh Umarul Fuutiyu bind na presque ci magu tariqa bi yépp lu ne bind na ko bind ci tariqa bi bind ci histoire yonent bi bind surutu tariqa bi mu woy ko boo demee majmul qasaayid bii ngay gis ñu naan la majmuu Sëriñ Babacar moo gën a néew ci li mu bind moo tax fatan aasha mahmudan wa maata muhammadan waaw Sëriñ Cheikh moo ko woy nee na dundam yépp ak génn àddunaam yépp Muhammad ak Mahmoud rekk la dundee yal na ñu ko yàlla fayal loolu dañu ko doon barkeeloo rek ngir yëg nañ ne inda dikri salihaat tatanazzalu arruhama wala tanazzalu ruhama nitu yàlla barab bu nu koy waxtaane yàlla di fa sotti ay yërmande te Sëriñ Babacar Si ci ñooñ la bokk ñaanal xalifa bi bu baax nag Sëriñ Babacar Si Mansour yàlla bàyyi ko fi yàlla na fi yàgg lool lu ëpp la fi turandoo wa toogoon Sëriñ Babacar Si Mansour yàlla guddal fanam yàlla yokk wéram boole kook rakkam jooju seexam boobu Seydi Xaaji Malick moomu di maamam di Seydi Xaaji Malick ibnu Sëriñ Babacar Si yàlla bàyyi leen ci kanamu njaboot gi ba ca kanam su ko defee ñi ngi jégalu xam ne jël nañ ci waxtu wi lu bare jërë ngeen jëf kon nag ñi ngi leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal sëñ Assane Thiam di jaajëfal Aljuma Sow di jaajëfal tamit monsieur Ndiaye jaajëfal mboolem équipe bu Al Amine TV bi yëpp jaajëfal téléspectateurs yi bàyyi xel site bi yëpp yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.